أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على نبي المنتقى المصلي صلى الله وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه mbokk yi gannaaw yi sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu dikki àndaat ak yéen naa fi la guddik weeru koor gi si kàddu gi ndongo li Haaruna Nduur Jaalibatul Maraaxib mbokk yi mel ni weer baa ngi daal di tàggoo ba tax na bu waxee weer bu tàggoo dangay daal di jëm si li nga xam ne moom moo di kori te ku wax kori nag nga daal di wax li nga xam ne moom moo di muurum koor kon suñu xadiisu tey bi rek dafay daal di jëm si li nga xam ne moom moo di muurum koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sawmu ramadan muallaqun bayna as-samaa'i wal ardi wala yurfa'u illa bi zakaatil fitri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki oor weeru koor ba mu dal di jeex koor googu dañ koy daal di aj diggante asamaan ak suuf lu dul ne borom dafa joxe muurum koor ñu daal di koy jàllale ci suñu borom waaye la fekk joxe muurum koor rek deesu ko validé deesu ko jàllale ci suñu borom incha allah kon tey la guddik ñaar fukkeel ak juróom-ñett ku ci julli ñeent rakan bu ci nekk faatix benn yoon ak watiini ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad lu ci nekk juróomi yoon bu noppee mu jéggalu yàlla lu mën dees na ko jéggal bakkaar bi njëkk ak ci mujj yal nañu suñu borom nag mu te nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh